Yoko. déggal lii ay déggal mbési Gayla. waaw waaw cey feeraay frigo tera frigo machine à pan climatiseur radiateur démarre lépp lu ñuy def day di ko dul dox day dul te doon luy bennal day fen luy booloo lum la day luy dul jubóole day luy fen baax day fen de day fen kon sant nañu bu baax a baax di sant xale ci pertinence su thème bi te di am yàkkamti mu ngay fen ñaan nag yàlla mu may ñu ci yàlla du la symposium may yi ak ci waxtaan yi yàlla du la may dara ñu gën ci mën a jàngee lu kawe wallahi dégg-dégg gu tuuti giñ ci am wallahi wa taala te mu doon njëriñ déjà ci ñun yow amoo njëriñu leen barke alxuraan li ci tegu mooy ñëw xool ko nag mu ne ngir déglu déglu la déglu ay ndigal ay wàjjile yow xam nga déglu digal ay recommandation dooma yaa mën a fen nag waaye booy surtout déglu par rapport ak li nga xamante ne joxe woon nañu ko ay dëgg ci instruction te ministre yi ci fen amoon yi fi fen. responsabilité yi daanaka atangi nii di gën a ci baral fen yi liggéey nga bi. daan fen jot na nag ñu déggee ci kilifa dëkk bi ak liñ ci doon xaar fan lañ ci toll waaye constatel ko tamit sama bopp day duul de lu mu ndax leen am wax na day rapport fen yi ma jot waaw te xam naa ne ministre yi depuis daaw ak point régulier yi ñuy def rawatina le ministre de l'intérieur waaye surtout le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement waay waay am na doomaay liggéey gu kenn mucc ayib faalewu yi ñuy la def oy sama ci ndey ndox mi yaa torox ci branchement sociaux yi nga yaa xamante ngi ne fen amoon nañ réew ci mi lépp yëpp mel ni 4000 waaye kii ñu yokkaat ci tamit waaye yokkoo fi dul 4000 ci diggante ay fen rek nga fi 2024 yokk doom yow joomaay ren amoo gi ñu jom yokkaat ci 2000 joomaay mbaadu dañ lay ci man di forage yi loo ñu ci yokk est-ce que nekkul dinaan ci sangara travaux d'assainissement yi nga xamante ne liñ ci non xaymoon ci budget booy bi dañ koo ci gannaaw bu drogué ñu waxtaanaate lii ci kilifa yi yokkaat non nañu non ko kii booy def di mu ko gën a ñamal bari. de kii bakkanam yii waaye rapport yi kese joomaay am na jom bi donte di am jàkkaarloog nañu public bi di wax confiance que rapport yi mais c'est yow des yàlla sax rapports amul yu ci ñu yow doy waaye confiance booy gis-gis yàlla ci sax amul beneen ci yow côté bi confiance ab doom moom la ñu intéressé la waay waay joom dimbali ñu ndax nag toujours ñun yaa ngi ñuy gàcce jëf séeréer yi jëmale ci joomaay askan dañoo wi sonn dimbali ñu day baax ci suñu nattukaay bu loolu bañ a wax doon rek ñun musiba lu ñu la gisee ñun lu ñu loolu def wax waaye askan wi naka la ko sentiré mbaxalu xeer lan kese lay ngay wax xaar ci ay jéego waay yi ñu ci war a joomaay bay teg dimbali ñu ngir yàlla ak yonent kon loolu tamit bokk na ay ci waay loo bi xam waay ne bi salte na moo waral sama tànki fii tey Moustapha